alhamdulillah summa salaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina wa cheikh alqadim radwanullahi taala alayhi ajmain. ixwata almuminin nuxayikum bi taxiyatin islamiyatin tayiba mubaraka. alhamdulillah laqad istamacna fi hada albuqaati almubaraka albuqaa allati min biqaa'i cheikh alxadim wa fi hada almakan alladi istamacna fihi linatadakkara xayaata daaka alcaalimi almufriq daaka almujahid alakbar daaka almurabbi almutqin الشيخ عبد الأحد مكي في هذا البقعة المبارك في هذه البقعة المباركة الذي سكنها من أحد أحفاده الشيخ محمد بشير طوري الذي ما زال يلوي دلوه في الدلاء أحياه الله وأطال عمره nafa'ana bi barakati cheikh al xadim wa cheikh Abdoul Ahad Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bokki jullit yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ borom mu dolli noo gërëmal sunu sëriñ cheikhul xadim te sëriñ Muntaqa Mbacké mi nga xam ne moo ko fi nekkal ñuy ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko te mottali ay yéenam yëpp ak i naalam. tey nag ñu daje ci pàkk bu barkel bii di benn pàkk ci pàkki Serigne Touba yi sëtub Serigne Touba dëkke ko muy a Cheikh Mouhamadul Bachir Touré mi nga xam ne léegi rek wax naa ko ma zala yil wi dalwahu fi dila maanaam fa gaaya daan roote musula dañ moom Cheikh Bachir di yoor baagam ndox mu neex mañ daan jukki di ci nandal murid yi Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ci loolu ci la nekk ci lañ ko yar ci la juddu waaye loolu nag yéemewul kuñ ñi kuy sa maam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké boo liggéeyalee xam-xam boo liggéeyalee xasida boo liggéeyalee taalibe yi loolu ñëpp mën nañ ko nangu ñëpp mën nañoo xam ne loolu mooy sa cër. alhamdulilah kon nag ni ma ko waxee léegi rek ñu ñaanal ko gudd fan ñu ñaanal ko wér ñu maanal ko mu yàgg fi lool bàyyi yéeneem yëpp mottali ko moom ak waajuram wu tedd bi soxna taay ak mboolem njabootug Serigne Abdoul Ahad ak mboolem njabootug Serigne Touba. ñuy sant yàlla tey nuyoo boobu nag ñu ko fàtte ci arab bi sax ñu war cee jiital kilifa gu tedd taaral jataay bi lool di Cheikh Qasim Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Xaasim Mbacké ibnu Serigne Afiya Mbacké ak mboolem nag kilifa yi fi teew ndax man maa ngi ànd ak Serigne Abdoul Khader Camara di seexub Khader boo xam ne ca ngir ngi new ga ñu jóge moo fa représenté Khader yi maa ngi ànd ak Serigne Ibrahima Gueye ki nga xam ne kenn la ci ñiy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk ba ak Serigne Mouhamadan Konté ak mbooloo mu bari ñu ñëw fi nag tey ni nga ko waxee léegi di fàttaliku ni ma ko waxee léegi jàmbaar joo xam ni borom xam-xam la boo xam ni bu pël la maanaam xam-xamam daal Serigne Abdoul Ahad kenn mënu ko natt ci awa fànn yëpp nag te yaakaar naa ku xam dara da nga xam ne mboolem xam-xam yëpp man baaxu min alquran maanaam mboolem xam-xam yëpp ñi ngi balle ci alquran te kenn ku nekk ci nun seere na Serigne Abdoul Ahad ni mu peege woon alquran ni mu meloon ci alquran nga xam ni waxam yëpp alquran la woon. kon kooku moom la ñuy fàttaliku tey ak kan mujahidul mu akbar maanaam kooku nga xam ne jihaad kat bu rëy la woon nga xam ne bi mu wuutoo Serigne Touba ba ndi ko fi yàlla jëlee musa na noppalu jeexalu na dundam gépp ci li Serigne Touba bëgg rek te mooy alquran te mooy hadis te mooy xasiiday Serigne Touba yi ak lan mooy yarkat bu mag bu xereñe boobu nga xam ne bi mu ñëwee fekkoon na magam yu baax yi lu ñu war a def ñu def ko waaye moom day suyee na fi rôle boo xam ni bu may ne moom rek moo ko def
delloowaat na jaam yëpp ci li yàlla bind delloowaat na taalibe yëpp ci li Serigne Touba bind moom daal dafa mel ni rek yaraat na bindee fii na leen Serigne Touba yare woon xarfan bi xarfin dara manqué wu ci jubbantiwaat nit ñi tegaat leen ci siraatal mustaqim leeralaat dëkkub Serigne Touba bi def fi nag ay procès yoo xam ni jullit yëpp ba fi mu nekk ñu ngi ciy jëriñal te yaakaar naa ko dem daaroy kaamil da nga xam ni Serigne Abdoul Ahad liggéeyal na Serigne Touba lam fa def ci alxuraan lam fa def ci xasida yi lam fa def ci xam-xam nga xam ni tey ku neex ci ab taalu bi doo tey jiggaani dara ci xam-xam loolu mooy liggéeyu Serigne Abdoul Ahad Mbacké sanc na ay dëkk yar na ay nit defar na ay gor kon de moom Mbacké dundam gi mat na sëkk lépp lu mu war a defal waajuram wa defal na ko ko lépp lu mu war a defal taalibe yi defal na leen ko lépp lu mu war a defal Serigne Touba defal na ko lépp lu mu war a def ci alxuraan defal na ko yal na nu yàlla doole taas si barkeem te waa kii ko fi nekkal te mooy Serigne Sidi ñu ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal waajuram bi mu def ko nam ko bëggee ànd ak njabootam gii nag dama dellu mukk nag di ma jeexal mukk de delluwaatuma gërëmaat santaat ci turu ngin gi neew sunu jëwriñ ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla boole na bu yàgg muy nit ku baax ku am xam-xam kuy jëriñ ñëpp yaakaar naa fi mu nekk nii kenn kuy toog te ni jëriñu ma ci Serigne Bassirou Touré ci xasida yi ci xam-xam ci njub ci delloo nit ñi waar leen yaakaar naa ne loolu murid yëpp tey ñu ngi ci jëriñu kon nag ñun ñëpp nan ñaan yàlla yàggal ko fi naan yàlla wéral ko ñun day wax dëgg yàlla sunu ñëw gii bég nañ ci lool ndax lu nu war la jamono ju nekk ñu ñëw di ko siyaare yaakaar naa doy na cër sëtub Serigne Touba boo ca boolee nag di doxin wi nga xam ne moom la Serigne Abdoul Ahad daan dox te mooy njub rek Serigne Abdoul Ahad moom kaamil bi li mu doon rëy la sëñ Touba waxoon sëñ Fallou rek ni ko baat bi ci am solo nga war koo seet ci xaamoo si yeeg mun ji li mooy hudan daal loola moom mii ci la nekk Touré yàlla na yàgg ñi ngi lay sant bu baax ñi ngi lay gërëm ñu gàttal ko foofu rek ñi ngi sant dag maa bett lool nag wax dëgg yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu